dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News loi d'amnistie ba nu war a wote ca assemblée nationale moom la yéeni kaay yëpp xëyee Le Quotidien gis ne booba lépp loi Macky da caa wéet ñépp ko ca songu journal bi ne député Pastef ya kott ñoo ca jàpp seen bopp maanaam ne wuñu déet ne wuñu waaw ca commission booba yéeni kaay bu Madiambal Diagne bi ne taxawu pire taxawaay bañ ca am mooy déet ànduñu ci booba lépp loi parti démocratique sénégalais moom dafa ne fu yeewi jëm fa la jëm maanaam waa ex Pastef ñoo yor ca gël guy ga fu ñu aw fa la nuy aw waaye ca Vox Populi parti démocratique sénégalais ne yeewi nag buñ continuer jàpp seen bopp ci yëf yi ne wuñu waaw ne wuñu déet ñun déet la ñuy mujjee wax maanaam bañ a wote booba lépp loi loola Birame Souleye Diop ak ñamu àndal tontu nañ leen ca ni ay ree sax la leen taxawaayu parti démocratique sénégalais bi def waa PDS ci ab communiqué la ñu xamle ne ñoom lu yeewi wote loolu la ñuy wote maanaam bu yeewi ne waaw ñu ne waaw bu yeewi ne déet ñu ne déet ci loi d'amnistie bi waa kër Ousmane Sonko loola jaaxal leen ba def leen di ree ndax nee na ñoom ak waa PDS mësuñoo lëngoo ca assemblée nationale mësuñoo liggéey ci lenn mësuñoo bokk xalaat ci lenn ana tey lu xew ba PDS xëy rek naan lu yeewi wax loolu la wax fii ak ñuy am tontu la yéene kaay boobaak ñuy yëgal ne loi d'amnistie bi tey ji lañu koy wote ca assemblée nationale waaye tàmbali naa jur coow ak fitna coow loola rawatina ak ñeneen déet Serigne Mbacké Ndiaye ca Vox Populi ma nga naan Ousmane Sonko képp moo ko waral moom ministre ba woon jàpp na ne Ousmane Sonko ay wujjëm ci wàllu politique ñoo ngi ci opposition bi mu bokk ak ñoom làng jàpp ne ay nitam lañ ñeneen déet nag journal baa ñuy xamal ne Déthié Fall ca la bokk Khalifa Sall ca la bokk Aly Ngouille Ndiaye ak Malick Gakou waxuñu déet waaye am na luñ jiital ña lànk booba lépp lu waa nag ba tëdd ca naaj ba journal bi nee na mooy njabootu ña faatu mbaa ña loolu ca xew-xew yi amoon diggante 2021 ba 2024 la ñu bëgg mooy ñu àtte yoon te doxal ko balay dara xew waral Sud Quotidien njéggalu Macky Sall gi tey mooy janoog yoon gi njabootu ñi loru mbaa ñi loru ci 2021 ba 2024 di sàkku loola lépp nag lalu ci ndoddu député yi yéeni kaay bi ne ñi ngi janoog seeni responsabilité tey ñoom ñi war a càmbar loi bi jéggale fomp lépp lu fi xew ñetti at yi nu weesu l'observateur yi ca loola la xëy mel ni ko naan bi lépp loi dafay jaar ci kaw néew yi jaar itam ci kaw lépp lu nu yàq diggante 2021 ak 2023 yéene kaay bi dellusiwaat ca fa luwaa ba jaar ba war a xëy tey fomp lépp lu nu fi def ni njombe ak i toroxal ci kaw yi nit te ba léegi yoon defagu ca liggéeyam ñu bari ca ñoom di nettali lanu daj ca booba lépp journal njabootu ña loru mbaa ña loru di yëg ñaari yoon mitit Khalifa Sall ak PUR loola waral ñu ne duñ ci ànd tey duñ ci ànd ëllëg PDS ak ex Pastef yéene kaay bi ne ca jeu de dupe lañ ne ku ne di jéem a galgal sa morom laas ne njort ak xel mu tey kay moo nara lal woteeg bi léeg luwaa tey ca assemblée nationale la nar a xew assemblée nationale njabootu ña loru mbaa ña loru moom la ñuy naqarlu ca la réveil yéene kaay ba mel ni ku ne cib dëj tàllab sondel ci xëtam gu njëkk jox kàddu yooyele njaboot ñuy ñaawlu ñàkk enquête ak ñàkk doxal yoon ci li dal ci seen kaw mbaa ci seeni mbokk loola lépp nag yéenekaay bi ne daanu ko naqarlu ci manifestation gum nar a amal samedi juróom-ñeenti fan weeru mars gi nu ne mouvement FRAPP ma féetee njabootu ña loru ak ña loru ma ngay sàkku ci bépp député nga bañ a ànd ci bi lépp lu waa maanaam nga wote contre Pastef mi ci jàpp boppam ne wut waaw ne wut déet ca commission point actu def ko gis diggante marto ba ak pont ba yéenekaay bi ne jàpp seen bopp googa nag tàmbali naa jur coow ndax Birahim Seck coordonnateur forum civil ma nga leen di wax ca booba lépp yéenekaay ne jàpp seen bopp gi ci luwaa bu mel nii dafay wone ni yii nag way politique yi fi nekk yéen a yem képp Khalifa Sall ak Karim Wade yéenekaay bi gis na yëf yi ca ñoom la gënoon a yomb ñoom ñi amoon grâce ak modification code électoral ngir mën a bokkaat waaye Pastef fi mu ne lim janool mooy génn ña des ca kaso ba te bi lépp luwaa war koo mottali luwaa booba it moo war a faase lépp lu fi xewoon nii njombe diggante 2021 ak 2024 yëf yi mel ni kon dëgg sërëx gu ñu lalal waa Pastef lii quotidien ne moo taxit les patriotes sont dans l'embarras xamuñu fu ñuy teg seen tànk ñoom waa ex Pastef bu ñu wotee contre seen détenu ya doonu génn Ousmane Sonko rawatina te bu nu wootee waaw njabootu ñi faatu mbaa ña ñu lor bundu xataal leen toroxal leen diggante 2021 ak 2024 daanu leen xoolee bëtu lu ji njàkk ñooy njàkk waral le regard gis ne ex Pastef de fi mu ne lu xaay la ñorut bàyyiwut docteur Abdourahmane Diouf ca booba lépp yéene kaay naan lu mu ci mën a doon daal bi lépp lu waa moom ku ko wote jàppal ne dangaa wor trahison dëgg nga def Bougane ca wet ga naan député ya ne souillez pas le sang de nos 86 martyrs juróom benn fukk ak juróom benn nit yi nu faat diggante 2021 ak 2024 Bougane ne bu nu taxalaat ci seenu deret dara wonee noona ñàkk àndam ci bi lépp luwaa booba réew mi quotidien na ña ca àndul bari nañ le témoin gis na ca Yewwi Askan Wa ñii dañu caa ànd ñii ànduñu ca Pastef mi ne nii wi nii noo maanaam ànduma ca dàquma ko bés bi ca moom la xëy joxoñ taxawaay booba ñu bari ñaawlu Birahim Seck coordonnateur forum civil rawatina Abdourahmane Diouf borom awale moom ma ngay ñaawlu lum tuddee trahison professeur Ahmed Ndiaye ni coppite yi am 2008 dafay wàññi lool dooleeg bi lépp luwaa ba ñu war a wote ca assemblée nationale tey te mu
jàll ca commission waaye taxawaay ba Pastef am ca booba lépp commission moo jaaxal Walf Quotidien yéene kaay bi ne waa kër Ousmane Sonko ci radicalité lañ jóge ba ci neutralité maanaam démb déet rek lañ doon wax tey nag danoo bëgg a jàpp seen bopp yéene kaay bi ne yemuñu ci jàpp seen bopp lii bu wéyee mënees naa jàpp ne danoo gëmm seen bët ci crime yeeg torture yi maanaam ñi ñu fi faat ak ñi ñu fi toroxal Birahim Seck ne loola de bu amee nan xam ne Pastef ak way politique yi fi ne ñoo yem kepp ci la mandat farandooy Ousmane Sonko yi mel ni ku naan Sonko du gaay yi duñ Sonko ndax ña nga naan Sonko dilut Sonko it ma nga naan laajuma dara négocié wu ma te waxtaanuma enquête ne lañu waxtaanee ca jam ñaajo ba tënk ci rapport jox njiitu réew mi Macky Sall juróom-ñaari sage jël nañ ca dogal yéene kaay bi ne xotti xateet le conseil constitutionnel ba def consensus su jam ñaajo ba enquête ne conseil constitutionnel de ci fast track la liggéey maanaam dañ koo yóot yëf yi rek mu jël dogal yéene kaay bi ne datu élection beeg mandat wu njiitu réew mi juróom-ñaari sage lañ ca waxoon lañ ca wax buuse wuñ ca centimètre yéene kaay bi ne fas yéene wuñu itam dellu ginnaaw ci candidature Karim Wade gi nu gàntal gannaaw bi lépp dogal nag enquête ne ñépp pale ba la ñuy déglu ba xam ban taxawaay lañ ca nar a am lañu bari séentu nag gannaaw bi lépp dogal mooy ñu tas conseil constitutionnel loola maître Doudou Ndoye yéen cay indi ay leeral ak i artu ci yéene kaay yu bari ca bés bi la jour maître Doudou Ndoye naan li nu war a ba mooy ku ne di xool sa intérêt waaye it calcul yi nu nekkee ci milép mbir réew du ay faux constitution wi du lu nuy caaxaane ca tribune maître Doudou Ndoye yëkkati fay artu booleeg laaj naan kanu ñuy muccal ci way politique yi gannaaw amnistie bi ña ngay wax waxi tas conseil constitutionnel ma ngay fàttali ca booba lépp yéene kaay naan nguur gi ak assemblée nationale kenn ca ñoom amul sañ-sañu diingat mbaa ngay am looy wax ca dogal ya conseil constitutionnel joxe mu yëkkati yi kàddu gannaaw bi ñu tàmbalee ruumandaat tasu conseil constitutionnel ñu fekkati maître Doudou Ndoye ca Vox Populi muy wax ci élection bi ne nañ ko tëgg laata ñaari fan weeru avril waaye it coowal conseil constitutionnel googa moom maître Doudou Ndoye ca loola lépp ma ngay tegaat Macky Sall Ismaïla Madior Fall ak Sidiki Kaba ca seenuk ànd Abdou Karim Fofana mi yor kàddu gouvernement bi it mel ni ku koy def ak opposition ba demul woon ca dialogue ba mu ne ñooña njuumte lu rëy rëy lañu def ndax waroon nañoo ñëw ca booba lépp ndaje wax fa la waral ñu bëgg ñu tëgg élection yi laata ñaari fan weeru avril foofa it lañu waroon a taxaw fexe ba loola sotti direct news booba jamono naan ñu diggante Macky Sall ak Amadou Ba de léegi tey yëf yi sotti yéenekaay bi ne seen njeexitaluk ànd tàmbali na maanaam tàqaliko gi diggante Amadou Ba ak Macky Sall door na parti socialiste moom tàqalikoo ku mu jàpp ne daf ko doon yëddu di nettali ca biti mu dib topp yéenekaay bi ne Iras la ne woon seppi nanu ko sànni jamono jooja ca yor ba Cheikh Omar Bamba Diop naan lépp lu fi projet programme ci réew mi dañ koo war a seppi sànni benn projet mooy solution wu Sénégal te mooy projet Pastef bi ñu wax ca njiital Pastef sax Ousmane Sonko yéenekaay bi ne gannaaw agression Maïmouna Ndour Faye bi ñu baree bari ña ngay mel ni ñu koy tuumaal ci seeni kàddu yenuy ñaawloo loola dal ca kaw journaliste ba yéenekaay bi ne kon Sonko ne ci kaso bi sax teewul ma ngay jaxase xelu ñu dëkkee yàq deram source a moom dinu indil xibaar yu bees tàq ci Maïmouna Ndour Faye ne génn na l'hôpital moom njiital 7TV barki démb ca guddi ba nu yëgee ne tane na lool ca la nu ko génne mu ñibbi ca këram ga ca cité El Hadji Malick Sy yéenekaay bi ne ba nu xëyee démb talaata ab enquêteur ñëw na ca Maïmouna Ndour Faye di waxtaan ak moom ca la xewoon waaye la mu gëm mooy dañ ko bëggoon a faat te lii lu nu togg bam ñor la nu yàq wuuteeg la notable dëkk ba wax te mooy ñàkkum karange dalee na sonal lool jamono yi ñu toll maître Moussa Diop man tegoon loxo jamono yële ci coowal jamaa jeeg ngànnaay yu mu ne woon pale da koo jënd yéenekaay bi di source ak yeneen ñu ngi ñuy xamal ne am na bàyyib ndëggandiku waaye mi ngi ci contrôle judiciaire libération ne du moom kot bu weesoo maître Moussa Diop Fatou Kiné Cissé itam am na bàyyib ndëggandiku waaye ci contrôle judiciaire la ne ab gendarme bu ne woon cab garde ca centrale électrique bu Hann libération ñu yëgal ne dafa xaru booba lépp gendarme amoon ñaar fukki at ak juróom yéenekaay bi ne ma nga ca service ca LG yi cosaanoo Thiès esnam ma gontu woon guddig dimanche jàpp altine ca centrale électrique bu Hann yéenekaay bi ne ngànnaayam la génne rek fetal boppam lu ko jiitu nag yónnee na ab message ña ko jege doon ca tudd ay bor yu baree bari yu mu am gannaaw Paris en ligne gum nekkee woon gannaaw Paris Saint-Germain mi qualifié démb ci quart de finale Ligue des Champions stade ak ñu yëgal ne Real ak City ñoo war a yeggali liggéey ba tey ca seeni kër journal bi nii la ñuy xamalee ne huitième de finale retour Ligue des Champions booba tey jii ci àllarba ji lañu koy wéyal sunu làmb moom di ñu yëgal ne Siteu ngay xaar diggante Gris Bordeaux ak Ama ku cay am ndam fanweeru juin waaye fii ak booba yéenekaay bi ne Albourakh Events jox na avance Tarkinda bi ca moom la ñuy taxaw tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.